loolu yi nag bokk yi tax na kilifa yu bari def ci moom ay témoignage ak seere kon xam naa sëñ Malick bu kii ñu dellu siwaat ci bi ci topp incha allah. jërëjëf sëñ Bass loolu am na solo mu mel ni ni nga ko waxee rek ñi nga xam ne seen waajur woo di Cheikh Mamadou Moustapha moo leen ko santoon ne leen bu jamono soppi ko ndax sëñ Cheikh di nga nangoo jiitu sëñ Mbàkke topp ci ne sëñ Mbàkke itam ndax bu jamono soppi ko di nga nangu Cheikh jiitu nga topp ci mu mel ni kon ñoom loolu di seen ndigalu waajur seen ndigalu kilifa doxaloon nañ ko wéy ci ba li nga xam ne mooy 1945 bi nga xam ne ci la fi sëñ Mamadou Moustapha Mbàkke jugee sëñ Cheikh nekk xalifa Daaru Xuddoos ak liggéey bi fi amal yëpp xëy na waxtu wi nag moo xaw a xat moo tax lépp duñ ci mën dugg dans les détails waaye biñ demee ba jamono soppikuwaat comme ni nga ko waxee mu mel ni sëñ Mbàkke mi ngi doon xalifa Daaru Xuddoos ci le 11 mars 1978 ginnaaw bi nga xam ne magam ju baax ju tedd ji di sëñ Cheikh Mbàkke jugee na fi kon tey lan nga ñu mën a dénk ci wàllu réalisation ci jamono yi nga xam ne moom la nekk xalif Daaru Xuddoos ci loo xam ne dañ koy tënk ndax waxtu wi rek moo xaw a xat waaye liñ ci yéene yaatu na kon boo noppee ci loolu rek ñu jéem a xool leen lu ci dolli balaa waxtu wi di jeex bu ko defee li ci des ñu di jox daje ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu duñu teewlu ci màggal gi ndax am na ay exposition yoo xam ne dañ ko fa def mu jëm ci dundu sëñ Mbàkke Madina ak beneen documentaire boo xam ne dañ ko def spécial ren war ko dawal foofu noonu kon xëy na lépp mën a su ko kii waaye nag ana bu mu nekkee xalif Daaru Xuddoos lan la nga ñu mën a wax ci ay réalisation yoo xam ne def na ko. waaw jërëjëf sëñ Malick ci orientation bi bi mu ñëwee Daaru Xuddoos sëñ Moussa Ndiaté nee na sëñ Blaat da ko woo mu ñëw mu ne ko neel sëriñ ne ko na yokk kër yi yokk ñam yi ndax barab bi dana xat waaye nee na lam ko tontu mooy na ko borom pàkk bi day jàkk ji la ma defar lool mu ne ko borom pàkk ban mu ne ko baax li mu njëkk réalisé mooy jàkk yi Daaru Xuddoos ji la njëkk tabax am na njëkk tabax door a defaraat kër bayti gi ba mu defaree kër bayti gi itam ba mu ca nekkee daf ne su ma ko defaree ba noppi nag door a jubli ci sama këri bopp nga xam loolu bi muy laata noppi daanaka jóge na fi kon jàkkay Daaru Xuddoos ji moom la njëkk a réalisé bi nga xamante ni bi ñëw na bayti naka noonu itam ci la tabaxaate jàkkay Madina ji Madina itam jàkka ji daanaka àll la ko defaree ni koy bokk yi nettalee ndax boobu dañ ko tàggu ne ko dañuy tabax al comitral Madina mu ne waa baax na ñu daal di koy tabax ci wetu penc mu yegg si fekk fa ñu tabax fa comitral maanaam mu laaj tabax bi lu mu doon ñu ne ko mooy comitral bañ la doon wax mu xool jàkka ji mooy jàkkay seng ndekk loolu def na ko aal mu ne ab comitral ñu tabax ko jàkka ji doon loolu ci seng daal di tàmbali jàkkay Madina ji ne bi jógee Madina te jàkka ji àggu daanaka mën nañ ko tàmbalee ba liggéey ko ba nu àggee loolu lépp nga gis ne kon lislaam moom la mas a jiital ci lu mu man di doon xam ne itam la Sëriñ Tuubaa waxoon Cheikh Mahamadul Bachir ne ko na ngeen jaamu yàlla su fekkee li ma yor bëgg ngeen ko su ngeen fi bàyyee su ngeen jaamuwul yàlla damay seet kuy jaamu yàlla ma jox ko ngeen fekk ko sëñ Mbàkke ma ne loolu la teeloon a xam moo taxoon mu jiitaloon jaamu yàlla ci lépp lu muy def loolu nag murid yëpp war cee roy te di ko bàyyi xel sëñ Tuubaa lim liggéey lépp lislaam la ko liggéeyal ku bëgg a am ca lam liggéey na nga ko jaar ci lislaam sëñ Mbàkke man na ko teeloon a xam ne te sax ci waaye ci liñ war a roy ci moom ci bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma demee ci la door samp mbooloo mii tudd ko islaahu daara yi loolu lépp muy matoroye ci moom ci boo amee kilifa nga déggal ko te topp ko te sagal ko ndax ku mës a ñëw ci jamono sëñ Cheikh Gaynde Fatma ne ko damay samp daayira mu ne ko génne carte moon la ne ko demee ci daayira sëñ Cheikh Gaynde Fatma moom saw carte ñu nii bu mu demee nag daal di taxawal mbooloo mi boole Daaru Xuddoos gépp nekk benn muy wéyal la nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wéyal ñu bàyyi ko xel ci lépp waaye loolu téewut
lépp lu muy mas a jëf mu di ko yëkkati mbaa mu di ko jëfee woolu na mboolem ñi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi diisoo ci ak ñoom ba ci bu daan julli ji njaareem gis nga Cheikh Mouhamad Fadel mii moom sëñ Modou Sa moom la daa àndal ci barab yu bare kon li mu njëkk a réalisé daal bokk na ci jàkkay Daaru Xuddoos ji boole mi defaraat këru njaareem gi këru bayti gi ak biir njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha jëpp addiye joo xam ne dafa ñëw ngir sëñ Modou Moustapha mu bokk ak njabootu sëñ Modou Moustapha gi loolu daaw ci laal dara lépp lu fi ñëw ngir sëñ Modou Moustapha rek moom njabootu sëñ Modou Moustapha ñoo ko daan bokk kon loolu ab liggéeyam noonu boole ko nag binde ku mas a andi soxla ci moom rek fañ na ko ak koo mën a doon ak fa mën a bawoo kon daal loolu bu ñu la doon wax ay réalisation ci loolu lañ koy tàmbalee incha allah. jërëjëf sëñ Bass muy lu am solo kon mu mel ni ci fàttali rek ñi ngi teg xeeru njëkk wi ci jàkkay Daaru Xuddoos ji lu mel ni àjjuma yemook ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin 1978 ci ay 10 heures ci yor-yor maanaam liggéey bi itam ñu ngi def 8 mois 15 jours kon loolu mooy waree li nga wax ne pas-pas ak pasteef la defoon ci lépp li nga xam ne moo jëmoon ci diine leneen itam loo xam ne lii mën nañ koo dolli ci li nga wax muy firndeel ànd gi nga xam ne gi nee nga ànd na ko ak njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi jël nañ ci ñi ñu xibaar lii nii nga xam ne mooy inauguration jumaay Daaru Xuddoos yi ni keroog ñi ko teewe woon bokk na ci Serigne Mahmadan Xarilo ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Serigne Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Serigne Ibrahima Absatou Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ki nga xam ne kii mooy Serigne Mbacke Soxna Lo nga xam ne jamono jooju moo nekkoon xalifu sëñ Cheikh Gaynde Fatma kon muy lu am solo loo xam ne lii wax dëgg yàlla ni nga ko waxee war nañ cee jàng lu bare bari muy lan cër boo ko joxewut doo ko am kon muy toppee jërëjëf sëñ Bass kon xëy na ci lu gàtt rek ndax wax mel ni waxtu wi nit ñi bëgg a tënk kon ana lan nga ñu mën a baaxee ci digganteem ak ñi nga xam ne xëy na ñoo fi nekkoon xalif yi ci wàllu témoignage yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkaloon sëñ Touba ak yeneen kër yi wax nañ ko ci moom. waaw jërëjëf sëñ Malick ci leeral gi mooy xam naa bari na ñoo xam ne bu ñu liggéeyee jàkk immigration bi dana rëy lool waaye moom daa mel ni immigration bi moom suñu ëblaat ak njabootu suñu mënu saaj rek ñoo ñëw bu ñëwee ñu julli fa timis mu ubbee ko jàkk ji kon loolu ñëpp di ci bàyyi xel nga xam ne jëf ci yàlla rek moo tax képp koo xam ne kii nee nañ suñ Seexul Xadiim mooy sa waajur xam ne maa yantiqu anil hawaa te mooy suñ Mbàkke Madina nag waajuram wa Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ci jiitu moo waxoon sëñ Mbàkke Madina ne mbokk yi ne leen sëriñ mi jiitu moo ko ci Seexul Xadiim dara daan na sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma yàlla dama ko faye waaye sëñ Mbàkke Madina yàlla dama koo gëni ku ko bàyyi woon xel la ba wóolu woon ko lool ci moom waaye sëñ Mbàkke Madina itam ci ak wayafam ak bëggam lu baax ak jikkoom ju rafet wax nañ ne daana liggéey Cheikh Mouhamadul Moustapha ci xasaayit ndax gàmm bu daan jot daana yëkkati xasida ca tundooti naka noonu boo ñëwee ci Cheikh Mouhamad Fadel moom it témoignage yu rafet la am ci Serigne Mbacke Madina ndax wax ju siiw jooju ñu wax ne 1966 bu ñëwee Madina nga xam ne fa la ko mujj waxee jël loxoom teg ci mbaggum baay Cheikh Mbay Dikkiri ne ko Cheikh na ngeen sant yàlla bu baax Serigne Mori Sadikh la daa ne leen Sëñ Tuubaa bu dul si woon jamono ñëpp doon nañu soppi toogee mbab si Sëñ Mbacke jamonoy Lamine Gueye ak Senghor it bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxee ne nañ wateel Lamine Sëñ Mbàkke man dafa joxe ndigal ne nañ ko wateel ne leen nag waaye nag damaa jort ne Senghor ay gañe wax jooje di law ba dem ci Sëñ Fallu Sëñ Fallu ne xanaa xamu ne sëriñ fa ñëpp yi dégg lay dégg waaye fa ñëpp yi dégg lay dégg sëriñ Mori Sadikh la loolu muy ko bàyyi woon xel jëloon kenn ci ay takk ndeeram jox ko ne ko waxtu woo ma soxlaa ñëwal saa boo ma soxlaa bu ñëwee gis ma kon loolu muy témoignage yu rafet
yoo xam ni sëñ Mbàkke Madina sëñ Fallu defoon na ko ci moom. gis naa lettre boo xam ne sax Cheikh Mamadou Fadil moo ko bind di ko laaj li jëm ci jumaa ji, waaye xam nga baatam yi nga xam ne sànda am xorom lool te am barke naan ko bul fàtte 1 million fi awali tereet, bul fàtte 1 million fi awali tereet, xam nga wax yu xorom yoo xam ni ndeysaan nga xam ne loolu lépp ñëwantu bi amoon ci moom. sëñ Abdou Lahad moom ñi ko ci fekk bëreegut, xam ngeen ni nii ñuy jullee ab néew Daaru Xuddoos sëñ Blaat bi mu doonee xalifa daf ne sëñ Mbàkke Madina ko warutoo fekk kenn del toog Daaru Xuddoos ñu del la fekk si ku mos a faat rek daa naan yël leen ko mu jullee ko Daaru Xuddoos. naka noonu itam bi nga xamee ne Tuubaa jamono yooyu tàng na Alaaji Àll Seen def fi benn usine muy usine glace bii tey bind bu njabootu sëñ Tuubaa gépp ñu war a yëkkati ay baari glace di leen jox, waaye defuñ ci turu sëñ Mbàkke Madina. liste bi ko sëñ Blaat gisee daf na ko ana turu sëñ Mbàkke Madina, mu ne ko daa doonoon sëdd moo tax, mu ne ko lépp lu ñu séddale ngir sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Madina amu ci araam na ci noonu, boole ko ci mbaa nga jël sa wàllu jox. noonu lañ ci dugal sëñ Mbàkke Madina. xam sëñ Blaat li mu daan séddale gannaaw màggal lépp lu mu jox ku sëñ Tuubaa di si waajur moom la jox sëñ Mbàkke Madina. ndigo ko bi oto yi mu doon séddale ñu fi sëñ Tuubaa bàyyi liste bi mu defoon biñ ko wane sëñ Blaat gis turu sëñ Mbàkke Madina daf na ko ana turu sëriñ, mu ne ko sëñ damaa defoon sët la, mu ne ko nañ jël saa bos jox ko mooy sewrul bi nga xam ne daana ko war. sëñ Dan moom sëñ Abdou Lahad moo nettali ne sëñ Blaat moo ne ko damaa gént gis sëñ Tuubaa njaboot gépp toog mu rëdd wërale leen nee ma gis sëñ Mbàkke Madina ci biir, mu ne ko mu defe ne woon kii ab sët la, mu ne ko wala nee na sëñ Tuubaa ne ko wala si na amano wa tabadum suriyaatim bi imaani alxaqnaa bihim suriyaatim wa maa alatnaahu min amalihim min shay'in kullu imri'in bimaa kasaba rahiinun. ne ko way gëm yi seeni sët dañ leen di yéege ca ngëmi maam ya. nee na ci sëñ Abdou Lahad nag dogoon ak gën a bàyyi xel sëñ Mbàkke Madina. nganam gi mu doon def Touba Belal te woo ci njabootu sëñ Touba gépp sëñ Maodo Jaxate moo wax fi ñëpp di ko dégg, nee na bi ko sëñ daal di wërloo dal yi ne daa ñëw fekk dal bu mu dem fa tabarakallah mu mel nañ ko bëgge lool di xewlu bu baax, ne bu ñuy sëñ Mbàkke Madina fekk mu bàyyi mat la bi fee bàyyi fa ngeeganaay la lalu si jaada ci suuf yoru kaamilam jublu penku. ne ma ñëw ne ko sëñ Mbàkke de xanaa kii bi de yow lañ mat la bi yow lañ ko fi bàyyiloon, mu ne ko kilifa gee fi nekk moo tax mënu suta toog ci kaw, mu ne ko tey ngaa jël ngeeganaay li, mu ne ko moo lal de yam ci man. ne ba mu demee di ko ne sëñ Blaat ci melokaanu sëñ Mbàkke Madina daf ne ko xanaa xamoo ne su ma doon bind sama bopp ni moom laay mel, moo tax ba mu ñibbisi mu ne li ci néeg bi lépp nañ ko jël andi ko sëñ Mbàkke Madina. kon amulu ko woon am ndend, waxoon na njaboot gi ne leen na ngeen roy ci sëriñ Mbàkke. àggoon naa moom ci kuulu téef Abdou Diouf bi ñëwee ne ko damaa bëgg ma ñaan sama néegu biir bi, daf na ko naa la boole sëñ Mbàkke Madina waaye bu ñëwee du ko fa téye. waaye daam nee na keroog bi ñu dem nee na bañ demee nee na gendarme yi nekk foofa te mas koo gis keroog dañ ne ab sëriñ dëgg ngi nii, waaye ne bi mu duggee ba ñaan ba génn ñu bind askay jox ko ne ñu jaar fee ne ko juróom fukki million ci ne nga yóbbu ko, waaye daf na ko na nga ko téye te yërëmal ma jaam yàlla yi. bokk yi nga xam ne nitu yàlla dëgg bu doy luwut lu yàq pas-pasam yomb na lool ñu wan ko ca jànge bu baax a baax. waaye sëñ Abdou Lahad doonoon koo xam ne kii ku mbàyyi woon xel la. Cheikh Mouhamadul Bachir moom it bi ñu ubbi forage Madina bi 1943 Léopold Sédar Senghor ñëw fa bi mu ñëwee sëñ Mbàkke Madina ñëw mu di ko nuyoo ak moom ñëw kii mooy kan mu ne ko kii mooy sëriñ Mbàkke Madina te suñ dooma nag waaye nag ku baax la. loolu itam Cheikh Mouhamadul Bachir seere woon na ko. sëñ Abdou Khadir newoon na ko sëriñ Mbàkke Madina fu ma nekkul man nga ma faa wóotu foo nekkul ma wóotu la fa. Cheikh Mouhamadul Mourtada moom àggoon na ci tudde ko doom tudde woon na doom sëñ Mbàkke Madina. juróomi doomi Sayxul Xadim xëy nañ benn bis kenn yëgootu wëpp ak sa moroom ñoom ñëpp kenn ku ne am pas-pasub siyaare si sëñ Mbàkke Madina. wan sëñ Abdou Lahad suba teel la fa ñëw
Sëñ Abdou Khadir biñ jullee tisbaar ba noppi Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw fa gannaaw tàkkusaan soxna Astu Gaawaan wax nañu ñëw fa gannaaw timis sëñ Saaliwu ñëw fa gannaaw gee te kenn yëguwut ak sa morom ci ne yaa ngi seet sëñ Mbàkke Madina waaye loolu lépp nag yàqalu ko woon ak taalibe ndax ñëpp xamoon nañ ne amoon na lu ko daane muy asma Sëñ Blaat ñëw na fa waxtu taw bi mu waxtaanee moom ba di ko gunge solu daal solu mbaxana bi mu ñëwee nag mu sonal ko laaj Baye Cheikh Mbay garab yi Baye Cheikh Mbay dikk mu ne ko docteur bi daf na la woon bul ñàkkatee soli daal la mbaa nga ñàkk sol mbaxana mu ne ko waa jële Cheikh bëgg wér jëlulu ma doomi Sëñ Tuubaa di gis sa mbaxana wala sama dàll kon foofu tolloon ci taalibe Cheikh Moustapha moo leen ko dénkoon ne leen nag adduna ak àllaaxira gisuma lu fi gën ak taalibe Seydou Nourou Tall sëñ Mbàkke Madina doon na jógee Ndakaaru ñu ne kër Seydou Nourou Tall ngi nii mu ne na fi jaar siyaar bi mu nuyoo ba yëglu sëñ bi dugg ci biir am fab diir ba yaakaar ne daal kii nag mu door a génnaat Mbàkke nag ma baal de dañ ne ma woon yaa ngi ñëw te ma xam ne alxuraan ji taxaw nga ma doon yeeslu ngir mën a nuyoo ak yow loolu Seydou Nourou Tall seer na ko sëñ Mbàkke Madina Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum moom it noonu la mel noonu sedd na ci moom ay bayit warloog moom addiyee joo xam ni téeméeri junne woon at mu ne daf na ko wax na koo yónni rek bu ñëwee ma jox ko mu jënd sëñ Fallou Astou moom la joxoon carte d'identité mu daa ko jëli loolu nag bokk yi mooy dañ koo fàggul baax mu fexe ba gën jikkoom ju rafet ak xam-xam ak ragal yàlla am ak njariñ lu mu am ci jaami yàlla yi moo taxoon ñëpp sopp sunu borom nag daf ne wa amaama yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi yàlla nee na lépp luy jariñ jaam yi du ma ko tuxal mukk maa ngi koy bàyyi ci kaw suuf ku baax nag mbokk yi lañ mën a jariñoo ci moom mooy roy ko Sëñ Tuubaa li mu am li mu rëy rëy ak njariñ li mu bari jëfe ndigal bàyyi tere ci lañ ci mën a jariñoo Sëñ Mbàkke Madina nag loolu da koo teeloon a xam ba bàyyi ko xel bu baax jikkoom jooju nag bëgg gi jàmm ak man koo def ci jaami yàlla yi moo taxoon ñëpp amal ko yërmande amal ko yéene ju rafet di ko bàyyi xel fi ñu toll kon sëñ Malick xam naa day bëgg a guddi